عنه رديت وهو عني راضي بلا مكاره ولا أمراض رد لخير جهتي الشيطانا من طيب الممر والأوطان فر لغير جهة اللعين يسوقه لخيرنا المعين. asalaamaaleykum mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki ñuy topp ci biir réew mi ak ci bitim réew ñu ngi leen nuyu baax te di leen ziar jiital ci nuyoo yëpp ak ziar yi Serigne Mountakha Bachirou di ko ñaanal suñu borom dool ko fa yàggal bu baax te wéral ko ba naal yim naan ngir lëggal ko Sëñ Tuubaa lépp yàlla na sottee fi loxoom ba mu sumb yeneen tañ ànd ko ak moom di ko ñaanal bu baax mboolem njabootu Serigne Touba gi yëpp mboolem sëti Serigne Touba yëpp di ñaan ci barke Serigne Touba sama borom defal leen yàgg ak wér ba lépp luñ naal ngir liggéeyal ko seen maam Serigne Touba Cheikhul Khadim lépp mu sotti te yeggale ko ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall di ko ñaanal baax taalibe yi itam di ci jiital Serigne Cheikh Jëmm Fall mu yàlla dogal tey mu toog ci bopp njabootuk Serigne Touba njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina di ñaan yàlla suñu borom yàggal ko te wéral ko ba naal yi fi Cheikh Ibrahima bàyyi lépp te muy lëggeel Serigne Touba Cheikhul Khadim lépp yàlla na ko yeggale ci sagoom te ñu ànd ko ak moom di ziar baax suñu kilifa gu baax gii nga xam ne tey moom lañ fekk si fii xam nga ne fii ci Belgique ñu ñëw fii ci Bruxelles waaye tamit fekk fii Serigne Salihu Mbacké moom Serigne Fallou moom Serigne Sonhibou mi nga xamante ne bi defe naa ne kenn du ko présenté kenn ci liggéeyal Serigne Touba Cheikhul Khadim waaye di ko liggéeyal itam ci xasida yu tedd yi nga xam ne Serigne Touba moo ko bindoon bàyyi fi waaye tamit di jàmbaar joo xamante ne bi yitteem ak pas-pasam lépp mooy fépp foo xamante ne bi murid yaa ngi fa ak taalibe yi rek mu teg fa tànkam ngir nemmiku leen waaye gën a yokkaat pas-pas bi ci Serigne Touba Cheikhul Khadim waaye tamit muy ku bëgg maam Cheikh Ibrahima Fall koo xamante ne bi moom ma waxoon fii ci làmmiñam bu yàgg na ma Cheikh Ibrahima Fall day su ma nekkee Touba moom daay faral di dem barabam di ko jàngal xasida ndax xam naa ne ni nga xamante ne bii ni yegg ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam Sëñ Touba ci gën a gaaw maanaam ku jëm ci yàlla ci maanaam ni ko Sëñ Touba waxee ne maanaam ku jëm ci Cheikh Ibrahima Fall ku jëm ci Cheikh Ibrahima Fall maanaam xam naa moom ñu ko gën a fàttali sax ndax ni ma ko waxee woon dafa mel ne xista wala fàtte waaye ku bëgg a yegg ci yonent bi buntu Sëñ Touba ci gën a gaaw waaye ku bëgg a àgg Sëñ Touba yi Cheikh Ibrahima ci gën a gaaw noonu la ma ko waxee woon loolu muy lu ma marqué na ma itam Baye Jibi Diouf waxtu fajar la koy teewlu ndax tudd yàlla waaw tudd yàlla yu bëgg sikkar lool tudd yàlla loolu mi ngi ma ko waxee ci kër sëñ Abdou Samad maanaam kër sëñ am sa mu sëñ Sonhibou ci bisu xasida boobu di ko ziar bu baax tey ñaan yàlla mu yàgg fi loolu te wér waaye fii ci kër soxna Adama Seck moom itam di jàmbaar joo xamante ne bii pas-pasam ci maam Cheikh Ibrahima Fall rek moo ñu indi fii ndax bis biñ koy njëkk a gis dajeeg moom ci njaareem ci fi Cheikh Ibrahima Fall wàcc liggéey nga xam fa lañ ko mujj a gis mu xamal nañu ne seen jëmm yee tax ma ñëw fii ci bërëb bi ndax damaa nekk bitim réew di leen topp ci internet bi ngir waxtaane Cheikh Ibrahima ba yàlla dogal tey ma ñëw di ziar si fii ndax dégg li ngeen wax ci bërëb bi far yàlla dogal ñëw fekk ñu fa loolu day mbir moo xam ni lépp Serigne Touba rek laaj Cheikh Ibrahima Fall nu ñëw nag ngir fas yéene tey ziar Serigne bi waaye Serigne Salihu ziar ko itam ñaanal ko mu yàgg fi loolu te wér fas yéene nag mu dimbali ñëw ti rek ci maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina tey moom xam naa sëñ bi moom mel na ni liñ yàgg sàkku te yàgg koo bëgg daal ci Jazbul Murid tey moom fii lañ koy amee ci kër Soxna Adama Seck. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. allahu salli bi taslimin bila adadin alayhi fi l ali wal ashaabi wal fudala yaa rabbi salli bi taslimin bila adadin fi l ali wa sahbi wa asimna min addarari kalaami rashidan wa mursida wa fikrati nawwir wa qalbi arsida ñu ngi lay delloo nuyu bu baax Mouhamadul Mamoun
ak Seydina Ali mi nga àndal liggéeyub sëñ Tuubaa bi li tax ma wax ko dinaa ko leeral di nuyu itam soxna Adama ni nga ko waxee muy almuridatu saadiqatu lu jafe la nag waaye fi ma ko sukkandikoo dinaa ko leeral ndax sëñ Tuubaa moo sos murit ba noppi joxe sàtti tuuba li abdin muridin saadiqin lahumoo bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaati moo wax ne texe ñeel na bépp murit boo xam ne dëggal na joxe sart yi ni ñuy dëggale nag mooy da ngay liggéeyal sëriñ bi wala nga sopp ko wala nga joxe addiya yooyu yëpp nag lim jubloo leeral rek foofu mooy ak cofeel ndax looy wane ne bëgg nga ko te jëralu la génne saw ñaq jëralu la ñuqi waaw xidma ak hadiya mooy ñaq ak ñuqi te moom mi tey jii laa koy doog a teg bët waaye saa yu ne li ma koy wax kenn boolewuñu ko du Sëñ Tuubaa ndax moom moo jël téléphone am lijjanti ba am sama numéro woo ma ne ma dama bëggoon a fasante yow kóllëre ngir jëmmi Sëñ Tuubaa ak xasida yëmut ca wax ko it ko jëf fu ñu mës a toll fu ne ci liggéeyam Sëñ Tuubaa bi mooy woote yëkkati alalam ju rëy def ca ba ci màggaluk Sëñ Tuubaa gu mujj gii rek gileem la ci joxe waaw ma defal ko ci Sëñ Tuubaa moo tax nag bi ma fi ñëwee yitte ji ma fi indi woon mooy màggaluk Sëñ Soy bu gi ñu fi def Sëñ Abbas jëwriñ mi sama mbokkum la mbokk bu wér mu jege ba noppi di sama mbokkum taalibe waaye mën naa seere ne li may yàgg fee ca dëkk ba teguma dem ma fenn fa ma nekk fa laa ne waaye nag ñaanoon naa yàlla bala maa génn ci dëkk bi ñëw seet si ko léegi boobu ñëw sant ca Sëñ Tuubaa tax ñi ngi am mbégte bu baax nag ci lii nga sàkku léegi te it muy lu may dund Seex bi man dama koy dund am naa lu ma xam ci moom it ndax daf maa ñor waaye su ma la ko doon misaal daal diggam ak sëñ bi foo ko takk fudul ci diggante sëñ bi ak yonent bi da ngay jóg ndax ak cofee la fi dox te Sëñ Tuubaa dafa wax ne loo ngeen gis mu defal ko yonent bi rek sàkku ci moom dara taxut sàkkoo muslul ci leen nit taxut bëgg ko rek a tax daxaani li ixdaami nabi xubbu saatihi daxaani ilaa mathin nabi xubbu saatihi liggéey gi ma koy liggéey tagg gi ma koy tagg yépp bëgg ko doo nga tax dara dolli ko ci Sëñ Abdul Ahad bu mu koy leeral dane loolu it wéral na ko ndax wax na ne mahat mahabbatiyal muxtaara sayidina xubbil maxaaniya wal ahlina wal walada dami wa ahli wa awlaadil fidaau lahu xabdan xadiman lahu muskaana li sanada li place bi ma amoon ngir war caa bëgg ay doom ak i alal ak i àdduna lépp yonent bi jël na ko ci man moom rek laa bëgg ba tax na sama bopp sama jëmm muy sama deret ak sama waa kër ak samay doom yëpp def naa ko ak njot ci moom diirub may yëg ak a nekk it moom dong laay liggéeyal du ma liggéeyal keneen te it nii Seex Ibra def rek la defoon ci yonent bi waaw bàyyeeku léppam te sàkkuwul ci moom dara ñàkk a sàkku googu sax moo tax mu dem ba àgg ci yonent bi ci boppam moo jug dem sàkku jël ko li mu waroon a sàkku ndax xam na ne ku ko bàyyi du fàggul boppam dara saa yu ne mi ngi ci ginnaawam di ko liggéeyal bu ko laajee loo bëgg mu ne ko bëgguma dara sa jëmm rek laa bëgg yonent bi xam ne kii ku ko sàkku jullil du fàggul boppam dara te am na njaboot mu waaxu dem ba ca yàlla sàkkul ko li muy am sàkkul ko li muy doon bu dee li muy doon raama rasulullahi min ilahi kaw ni xadimahu wa abdullahi yonent bi ci boppam moo dem ci yàlla ne ko defal kii muy xaadimu rasul bu dee li muy amit yonent bi ci boppam moo dem ci yàlla fàggul ko fa lu kawe njortam talabta rasulillahi lii fawqa madlabi minallahi rabbi war raja lam yu xayyabi li tax nag ma ne ku ko xiyaas Seex Ibra ku ko xiyaas ci lu dul diggam ak Sëñ Tuubaa ku ko xiyaas ci lu dul diggante sëriñ bi ak yonent bi mooy ak cofeel la boole ñaar ñee moo boole ñaar ñi
muy ak cofeel kepp te it yonente bi sallallahu alayhi wa sallam Sëñ Tuubaa jaral na ko lu ko kenn jaral lu mu jaral loo xam ne kenn ci ñi yàlla bind jaralu ko te finde ji naa ko wax mu leer ndax yonente bi suñ borom dana ko ma arsalnaaka illaa rahmatan lil alamin dama laa wàcce ngir ngay yërmaane jaam yi rek yërmaane képp loolu tax na bi ko suñ borom wàccee ci kaw suuf am na aada jum baaxoon a dox ak nit ñi lu jiitu muy ñëw te mooy ku tooñ ca ëppal ca tooñ ga suñ borom alag ko ba alag na ci aw xeet alag na ci sax àddina bépp ndax mooy ci jamono yonent yàlla Nuux bi mu wàccee nag mu ne ko bind gi ma la bind ngi yërmaane jaam yi ak fonk gi ma la fonk tax na dootuma alak kenn lu waay mënatee defit dama koy xaare ëllëg ngir diggante bi mën a tuub loolu bokk na ci privilège xawma privilège la ñu xawma yim ko may dégg nga waaye yonent bi li muy baax baax ak li muy bari bari yërmaane nga xam ne ci bisub Taayif boobu xareb Xunayn bi nga xamee ne sànn nañ ko ay xeer ba gaañ ko def ko lu ne ñu ne ko ñaanal ñi ñu al ko dafa mer ba ko gees xam ne dafa mer mooy yàlla yëbaluma fi ngir may rëbb kenn ka alak kenn daa di wax suñu borom gindi leen bañ xam ma buñ ma xamee danañ ma topp waaye li muy bari bari yërmaande Sëñ Tuubaa jaral na ko alak nit sëñ moo ne xalimtu yaqinan anna mawlaaya kaana lii wa anna al muqaffa man xalaaniyee yardax xam naa xam-xam bu wóor ci ne yonent yàlla nekkal na ma te ku ma bañ yonent bee lay alak kon jaral na ko lool ñaareel ba it li muy bari bari yërmaane Sëñ Tuubaa jaral na ko yeew nit sëñ moo ne képp kuy léew toog man yonent bee lay yeew muhammadin man aqala mubarisi wa sallimi lii la ko jaral ñu ñëw ci diggante Sëñ Tuubaa ak Seex bi sëñ soy bu nett li ci moom la ko jëlee daf ko nett ne ko Seex Ibra de li ko Sëñ Tuubaa jaral bari na lool ndax sëriñ bi mu jógee ci géej gi dafa wax ñaari bayit ma nga ca xasida ak ataabalil mamarrakal awtaani xasida gi sëñ bi tënke isi bi alxuraan yi wala saari alxuraan yi saari nga xam ne ataaba alif googu mooy fatiha noonu la ko toppee ba ca falaxeeg ba naasi ci la sëriñ bi waxee ne liggéey bii ma doon liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci laa ubbee bunti àjjana yëpp dellu wax ne liggéey bii ma doon liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci laa tëjee bunti sawara yi xuttu ilal muxtaari maa xat fataha baabal jinaani wa ilay nan fataha wax gi mu wax ne ci la tëjee bunti sawara yi mooy ila nabi wajjahtu maa qad axlaqa baaba jahannama wa an nan xalaqa ndax Seex Ibra bi muy jébbalu ci sëriñ bi daf ko jébbal léppam moo tax doonatu ci boppam dara wax nañ ne am na ku ma si ñëw fekk boobu ku doon topp ab jarbaatam la ne ko Fall damaa jàpp ne ku jàng nga waaye dekete demul noona mu ne ko doom lu tax nga ne jànguma wax nga dëgg de man de jàngoon naa waaye bi may jébbalu ci sëñ Bàmba dama ko jébbalaale lu tax nga ne jànguma mu ne ko waaw ndax bu fekkoon jàng da nga xam li yonente bi wax ci ndey mu ne ko lu mu wax ci ndey mu ne ko nee na aljannatu tahta aqdaamil ummahaat àjjana mi ngi ci ron dëggu yi ndey wata ku dul fonk sa waajur wu jigéen doo dem àjjana nee na mu ne ko doom ndey yi dem sawara nag kon nu ñuy def am na ndey yu jëm sawara de nu àjjana di nekk ci seen ron mu ne tekk mu ne ko boo xamul da ngay laaj loolu boo ko yàllay wax ndey ju mel ne Sëñ Bàmba moo taxoon mooy fekk ko sawara yaay ba noppi mu ëmb ko ci yàlla wasin ko ci yàlla di ko nàmpal ci yàlla ba kum dajale te mën a dox sa digg ak sawara ne ko ndey joojoo taxoon yàlla di wax waaw mu mel yi itam ne cofeel googu Sëñ Tuubaa seereel na ko ay yoon Cheikh Moustapha Fall mi nga xam ne moo ko njëkk a wuutu wax na ne bi mu jàngee ba noppi xam nga sëñ bi joxoon na ko Cheikh Ibra joxoon na ko sëñ bi waaye bu ko sëñ bi yeewee ba mu delsi ci kër gi Cheikh Ibra dana ko kon nag dikkal ñëw
wëndeelu tuuti dem bori gànjool ne ko bala ngaa dem nag demal ci sëñ Bàmba mu ñaanal la bi mu ñëwee sëriñ bi jox ko ab turki ne ko kon mën ngaa dem bi mu génnee ñëwaat ci Seex Ibra turki bi sax da koo denc doog a ñëw ci Seex Ibra ne ko gis naa sëñ bi ñaanal na mu ne ko dalaa ñaanal rek joxul la dara mu ne ko kay mu ne ko lu mu la jox mu ne ko jox na ma am mbubb mu ne ko dama indi ko ba mu ko indee Seex Ibra nangu ko mu dellu ci sëñ bi wax ko sëñ bi dugg ci biir jox ko maneen mbubb ne ko bu fa jaarewaat jaare ñuy dem ndax sa baay daf maa bëgg ba nangu wutam muñ lu jóge ci man loolu sëñ Tuubaa ci boppam moo ko seeral sa baay daf maa bëgg ba munta muñ lu jóge ci man muy benn ñaareel ba tamit moom ci boppam daana xam le diggam ak Seex Ibra dégg naa ci sëñ Mustafaa mu sëñ Saaliw mu ne bis sëriñ bi dafa toog léegi Seex Ibra dafa ñëw di siyaare sëriñ bi tase fa ak sëñ Fàllu ñeena fiñ toog di siyaare sëriñ bi sëñ jóg dugg ci biir sëñ Fàllu ne ko waaw Baay Ibra Fall yow mi nga xam ne nag yàgg nga ak sa waaj yi ca Mbàkke Kajoor ba fii dama bëggoon a xam lan nga xamoon ci moom boobee ngeen di ànd te fi ne xamatoo ko ci moom lu soppi ko ci moom ñeena Seex Ibra ne teg ko mu yàgg mu ne ko bijaaw bi xanaa bijaaw bi ba ma koy xam de bijaawutoon kawar gu ñu la amoon booba it dawul kaalaw kaala gi da ko daa takk ci ndigg li di yor aw yat ak bopp bu sëq boobu de lii laa xamoon ci moom waaye du ci ak farlu du dara la ma xamoon ci moom rek nii mu bijaawee dara yokkul ci moom nee ñu bàyyi noonu bi sëñ mi ñëwee toog rek daane ko Mouhamadou Fadal sa baay Ibra Fall mi daa am lu ma la bëgg a seereel ci moom day Ibra Fall Mbàkke Kajoor mooy mii ba tey dara soppikuwul ci moom loolu ba tey sëñ bi ko seereel mu ngoog moo tax nee ne sëñ Fallou bi si ñëw na ci sëriñ bi ne ko Mbàkke man de dama la doon laaj ñaar mu ne ko ban ak ban mu ne ko ak taalibe ak fu yàlla ne mu ne ko bu dee ak taalibe laaj ko Ibra Fall bu dee fu yàlla ne nag laaj ko Mouhamadul Mokhtar mii ci sama fekk sëñ ku ñëw sëñ Mokhtar Diop ma nga woon ci wetu sëriñ bi laaj ko nee na mu laaj ko sëñ Mokhtar moom ne ko kon laaj baa ngoog nee na sëñ Mokhtar ne Mbàkke man de xaw ma fu yàlla ne waaye li ma wóor de mooy yow mi foo ne ma nga fa sëñ bi ne ko li nga tontu de du sam xel waaw waaye jege gi nga nu jege moo la ko may bokk na ci seere gi ko sëñ bi doon seere bis wax na ne lu bari ci nit ñi de nee nañ dañ may jàmm nee na damaa defal Ibra Fall lu ma leen defalul waaye fi muy es ci man ba ma defal ko li ma ko defal ku ko weesu lu toll ni ab sibra dinaa la woon lu mu gisul waaw nga xam ne kon àgg faa jafe waaw fam ne moom rek a fa ne waaw dégg gi xam nga am na ci kilifa Sénégal yi kilifa gu siiw la dafa doonoon xarit Sëñ Abdou Lahad daaw ma sa wax Sëñ Abdou Lahad ne ko man di damaa jaaxle ndax yow daal at mi nga gënee àdduna 1914 fekk na ma tafsir alxuraan ñaari yoon waaye daal bis boo koy wax day mel ne tey laa koy doog a dégg Sëñ Abdou Lahad ne ko waa jële alxuraan waxi buur la te buur ku la ko gën a jege gën laa dégg li muy wax ay sëñ bi noonu lay mel sëñ bi ne damma xayaati li xayaatillaahi allahu daaxilan jinaanallaahi moo tax xam ko jomb na ngi xam yàlla jombe ni la xam Sëñ Tuubaa jombe waaye nag ku la ko gën a jege gën la koo dégg ku la gën a jege sëñ bi gën la koo dégg te ginnaaw foofu la es ci moom te nee na sëñ bi nee na li fi mu es ci man ba ma defal ko li ma ko defal ku ko weesu woon lu tal ne waaye kenn àggu fa ba di ko weesu far waaw loolu la loolu rek la te lépp ci ak cofeel la wax nañ ne bisit toog na siiw na lool muy wax ci kaw Ibra Fall li gërëm naa ko Ibra Fall li gërëm naa ko ci mag ñi am na ñu ne Sëñ Mbàkke Buso la ne ko Mbàkke Ibra Fall de lim la defal ba nga gërëm ko bëggoon nañu koo xam ndax nga gërëm nu ni nga ko gërëme ñu defal la ko nga gërëm ni mu ne ko damaa teg fa ma sama borom teg loolu nag xam fa yàlla teg Sëñ Tuubaa rek daa jafe wax ma laa di ko fa mën a teg waaw di am kàttan nag teg ko fa waaw
waaw waaw loolu bokk na ci yi nga xam ne sëñ bi moo ko seereel wax nañu ne sëñ Moulay bu sa ndeysaan daa ma sa siyaare si Cheikh Ibra ñëw mu ne ko Moulay sa baay de sama xarit woon loolu ñu bari xamuñu ko Mbàkke bu sa Cheikh Ibra ay xarit la ñu nee na daane ko benn bis dama gént maa won ci gént ma ànd ak moom ma ànd ak sa baay ñuy dox ba mu yàgg am miir ne trace suñ kanam mënatuñoo jàll ñu taxaw foofu jaaxle lool nes tuuti am lunt ne tay sëñ bi génn ca daan ciix ci loxob sëñ Mbàkke dem bàyyi ma ne ko diggante boobu de sàllaaw jabbatu naa lu ne waaye nes tuuti sëñ bi ne waat tëll ñëw ànd ak sëñ Mbàkke daan ne nii loxo bi yoon leer nañ ñu wujju kocc génn ca daane Mbàkke bu sa yow awal fii man mu bàyyi ma ci laa xam ne jaarloo wuñ ma ci yoon loolu nag li ma koy firee mooy Sëñ Tuubaa bu ma ko doon misaal nii misaal mi nag xëy na maa ngi ko jëlee ci sama déggu bopp ak sama xelum bopp comme neex bay ba weddil wala nga teg fële bu fekkee am nga loo fa teg nag waaw waaye loolu laa ko misaal yi ma misaal daal mooy suñ borom dafa mel ne ku indi ab biisam gaare ne ku ci dugg àjjana nga jëm waaye balaa kenn dugg da ngay fay nangam paas mooy nangam mooy àtte lislaam Sëñ Tuubaa nag bi mu ñëwee xam ne paas bi jàppandiwul nit ñi mu fay place yëpp mooy li Sëñ Bay Jaxate naan fabal nañu mbooleem say teg ciw sayam ne cas ne santuma leenus lëf lu dul aw ngirum digal bi mu fayee place yi nag léegi ñi war a dem nag léegi kon boo demoon ci garage ba fay ab oto ba mat léegi yaa moom oto bi ku ñëwati buy fay yow lay fay ñu def naa ko ba tàyyi ñëw ci sept place yi fekk feesaguñ te nga bëgg a dem boo mënee fay li des da nga koy fay bu ko dee diggante ba nag ku ñëwaat bëgg a dem dañ naa ko sa paas jox ko kee ndax moom moo fay kii bi moo tax nag ñaan ak sëñ bi doon ay xeet am na ci ñoo xam ne sëñ bi da leen wax ne yéen moom fay leen paas bu mat mbaa du ngeen mooy ñoom Sëñ Mbàkke am ñoo xam dañu ciy dollil sax far ku mel ne Sëñ Daam Abdourahmaan mi nga xam ne dana ko woon bis set day naa fi ab kaam am ñoo xam ne laaju leen dara mooy Seex Ibra leer naa waaw loolu man noonu laa ko foofu laa ko teg waaw mu nga waaw fi mu àggee ci moom xam nga diggante yàlla ak sëriñ bi dafa woy ci yàlla di dox ci moom doxin wu kenn mus sa dox ba mujj yàlla mel ne lu mu yëkkati ba ko fayee xeeb na ko mu jox ko boppam Sëñ Bay Jaxate nee na sëriñ sang bu dul yow yàlla ay yëf la ko may yow nag dalaa sopp ba jëmmam la may bu yàlla doonu sa ndaw ma xam ne yaa ko jël sang yi des fo bi yëfam seddoo ko jël moo yow mi jël jëmm ji na nga koy sante xanaa di sant ka wëree luy sant santal te santaane liggéeyu sant te ku la sant le si na nga ko sant loolu yaakaar naa moo waral màggal li sax foofu nag ab kii la ab étape la boo xam ne àgg faa jafe waaye ku fa àgg ku mën a doon it noonu foofu lay mujj waaye sama doom mi sax da ngay nekk àgg ci moom foo xam danaan la man de mënuma laa fay waaye nag fay naa la saa bopp diggante Cheikh Ibrahima ak sëñ bi noonu la demee waaw moo tax ci biir sëñ bi mu sañ ci lu ci kenn sañu am ci lu ci kenn amul te it nag beraluñ ko kenn falaysa alal majdi wal makrumaati isaa jitaha ajibun yujibu tedd nga ak teraanga ak kawe moom yàlla beralu ko kenn wala ñenn aw yoon la rek ku ci jaar am ko waaw. ok sëñ bi jërëjëf Mbàkke xam naa li ñuy dimbali tax moom mooy diggante sëti Sëñ Tuubaa yi ñu fi ne ak Cheikh Ibra Fall ndax dañoo gis ñuy dund Cheikh Ibra Fall dund koo xam ni mën nañ ko tàmbalee ci benn ci sa wajur bu baax bi di Sëriñ Fallu moom bañ na ko ba ñun ñaari ñi sax bu nu gisee buñ koy jéem a présenté mu ñi ma xam leen benn bis dama laa sopp ndax saa waa ji ngay waxtaanee dama ci xam lu wér te loolu kër soxna maa Ummi Fall la ma ko waxee ci njaarim ñu gis tam ku tey kii fi nekkal Sëñ Tuubaa muy Sëñ Muntaxa nga xam nga boo ko gisee ak Baay Fall lay dund bëgg Cheikh Ibra Fall nan lañu sëñ mën a baaxee ci loolu. xam nga sëñ bi dafa waxoon ne Ibra Fall de lu ngeen ko giseel ci àdduna du payam ndax àdduna dama ko bëggul moo tax du ma feeñal sama dara waaye lu ngeen ci giseel àdduna lu ke ko may mooy faxa siiti woomam la mooma njëkk raamal waaw léegi nag
sëñ Tuubaa daa waxoon sëñ Fallu ak sëñ Modou Moustapha ne leen du ma bàyyi kenn sëñ Masamba du ma magi kenn sëñ moo doxee bu see ca la woon mu ne du ma nijaay kenn fii li fi ne yëfi yàlla ku ko wut si may sa bàyyi di sa ndey di sa lépp ku ko wut si jotuwuñ dara moo tax doomi sëñ Tuubaa yëpp jaayoon li ñu am ci sëñ Tuubaa jënd ko ak taaliba googu nag mënoo koo dox te royoo Seex Ibra waaw mooy ku ciy dox ku ne fa ngay jaar ci moom rek waaw moo tax képp ku ciy dund ak taaliba gu doxul dara faaw ñu jaawle la ak moom loolu rek la sëñ Muntaxa nag loolu noonu ko waxee moom pëseef lay dund bu yàggul rek ci biir koor gi ñaareel fan ci koor gi yaakaar naa ci bis boobu la dañoo wax mu ne ma seet naa buntu yëpp waaye gis naa ne daal dem ci sëñ bi rek kay mbir xasida yi nag laa gis yoon wu gaaw a gaaw moo tax sax ma digle lii ma ci digle waaw daane ma xam sëñ bi jomb na damay wax saa yoneen nañ ko xam waaye xam naa ne mënee su koo xam waaye nañ ko dund rek waaw ndax fañ ko waroon a xamee da ko weesu moom fam ne ñoo xam ko ndax xelum nit ñi ci boppam yàllaa ko sàkk te fii la ko yamale moo tax saa yu nit xamee lu jël àdduna rek ci ruu la ko xamee waaw ruu bi mooy dem ba bëtt yaram wi xam-xam boobu sar jàll moo xam ne ca malakootu samaawaati ak yooyu waaye xel moom fii la yem moo tax li fekk nit a ngi fii rek mënees na koo xam boo xasee génn na xel léegi mënees na koo xam te sëñ bi noonu la waaye yàlla la teg ci kaw ku ne kuy bañ nga gën ko day gone lu bañit du tee mu ne moo ki moroomam ci sa suuf moo ki moroomam ci sa suuf sëñ Fallu mii sama waaju di sama sëriñ laay wax sax sama sëriñ waaw moom it xam naa ci mu bëgg Seex Ibra ndax nee na ma sëñ soñ daana ko ci wax lu bari mu koy dund it tuddee na ko doom waaw loolu xam ngeen ci dara waaw te laataa mu koy def it lu mu yàgg nësër la yàgg ko bëgg bi mu ko defee daf cee sant yàlla wax nañ ci mu seeral ma ak sant gum ci sant ci am gëm ko am ndax nee na sëñ Saaliw daa xamoon ci moom yéene ju mu amoon ci tudd Seex Ibra doom te jotu koo def moo tax mu amoon yéene ci defal ko waaw loolu mas nañoo toog mu wax ko am na bisit sëñ Saaliw am liggéey bu mu doon liggéeylu ci këram ab tabax la woon ba tabax ba àggee yaakaar naa ab kuule dañ doon kuule ko ma waaye ba liggéey ba àggee daal ba muy sant donc nee na leen liggéey bi ngeen ma doon liggéeyal maa ngi leen di ñaanal la fekkoon Seex Ibra ci liggéeyub sëñ Tuubaa bi fekk leen ci daan ne leen Seex Ibra di dafa mës a wéere di yónnee ci sëriñ bi di wutlu ak ñaan ñu ñëwee ñu wax ko sëñ bi Ibra Fall de moom daa jàpp ne wér ba mel ne dërëm mën naa ne waaye loolu mënta ne daane waaye de lu ko dal ci yaramam rek liggéeyoon maag ko teg daal di wax ku ñu yónnoon ne ko boo demee nee ko wàcce naa ko waaye nag na ma wutal sondeel ak taalukaay gu ma taggee Rasulullah ba ñuy wax ko Seex Ibra mu ne bërit daan ne ginnaaw moom moo wàccut ci diggam ak kooka ba léegi may duma wàcc sama diggam moom daal di jug lu ne mu wut ci ñeent fukki gaal ak ñeent ci sondeel ak yónnee ko sëñ bi mu yónnee sëñ mu ne waaw Ibra Fall moom xir na di waaye boo demee nee ko danaa ko fay àjjana ji yàlla waajal ñi ragal yàlla laa ko koy fayee moo ko topp te lujjatuwuma lu ñuy def lii sëñ soñ bi woneet waaye du ko bind sax far bind ci mbindam mi ci laa ko jële woon waaw sëñ Fall daana ko ci wax lu ne mbooleem ko bëgg sëñ Tuubaa nag te bëgg a àgg ci moom àgginu wér woo xam ne da ngay jariñu ci moom jariñee ci moom faaw nga doxee ni Seex Ibra baa du sotti waaw ndax njëkk na ci daal njëkk na ci kuy doxati ku ne da nga cey jaar rek baa du sotti. xam naa laaj bu mujj bi kay mooy diggante sëñ Saaliwu Mbàkke mii ñu toogal ak Seex Ibra Fall waaw. man sëñ bi duma kenn di man de Seex Ibra mooy cër boobu mu am ci sëñ Tuubaa rek laa am lu ma xam ndax mënumaa xam lépp sax lott naa ci xam ko te it man damaa gis ne daal doomi sëñ Tuubaa yi ni leen yàlla may ab xam-xam ak ni leen yàlla yee yoon wi ni mu yaatoo ak bagage sëñ Tuubaa ni mu baree bañ nangoo ñàkk seenu njureel
lu gën ak taalibe bu fi amoon moom lañ koy jënde waaye ak taalibe moom lañ ko jënde moo tax it képp ku bëgg a jariñuwaat ci taalibe boobu ngay jaar te li ma la ko waxee ak taalibe mooy Seex Ibra ku ci mas a laaj sëñ benn baat sax du la ci nangoo wax benn baat laaj ko Ibra Fall la lay wax te ci ak taalibe laa bëgg a dund ci laa bëgg a dee ba ci xaside yi nga xam ne moom laay yëkkatil sëñ Tuubaa itam du ma ko nawee sama bopp du ma ci gis sama bopp waaye sàkk ngërëm dong ma ci dugal ndax damaa gis ne sëñ Tuubaa defal nañu lépp te defaluñ ko dara kon lépp lu ñu xamoon ak bëggam buñ ca mënee dara kenn waruñu cee jiitu waaw loolu lépp sàkkoo doon ab taalibe rek laa ci jublu sàkkoo doon taalibe nag kenn mënu koo def te jaaroo ci Seex Ibra Fall jërëjëf góor neex na lool. mais mas nga maa nettali yoon woo doxee Mbàkke ba Tuubaa ngir bëgg a fasante. waaw boobu yéen xeeti yëg-yëg yooyu la woon rek maa ngi koy fàttaliku ak gën a toog sànn la nii suma xel nekk ci Seex Ibra ma di ko xalaat ba mu yàgg ma ne daal ki fi nekkal Seex Ibra ci kaw suuf te xawuma daal loolu daal bëgg naa mu deñ waaw du ko damaa doxee Mbàkke Tuubaa ba Mbàkke dem Sëñ Moodu Aminta ba may àgg timis a ngi bëgg a jot nuyoo moom ne ko samay tànk mooy fasanteeg yow kóllëre ndax Seex Ibra dama ko bëgg lool ba noppi yow mi ko fi nekkal di moom te xamoo ma loolu daf maa metti nga xam ne loolu toog na diir bu yàgg saay waa dégg ngeen li mu waxa ma yéen ko lool bi gannaaw bi mu fi jógee dem naa ba ci suñu Seex jëmb ne ko loolu laay feddli bari naa ci lool nag ay wala rek bunt am na doom yi sëñ Modou Ablaye Fall yoo xam ne bokkoon nañ di jàng suñ maamun waaw nekkoon nañ kii saa yónnee dama ko daa wax ne ko am naa yéene tuddee Seex Ibra Fall doom su ma ko tuddee dama la ko jox seetlee ko nga jàng yaran moo ko waaw loolu dina ci ñëpp ñaanal Cheikh Abdou Lahad moom suñ Modou Aminta moom suñ Modou Ablaye moom it noonu la doonee sama xarit ñëw ba sama kër li diit mu fi nekkee ni rek yónnee waa nañ ma ne ma yónnee na fa ay teraanga ay ndogu foofu ci kër ga waaw képp ku ma gis daal ku aju ci moom dama lay bëggeel goo xam ne man sax xawma nu mu demee waaye nag mas naa génn di Seex Ibra gis koo xam ne yaakaar naa daal teggi duma may ma koy wax ci kii bi waaye daal xam naa lim doon léeg-léeg li ci ëpp bu ma nekkee Touba alxamis gu jot damay jàngi ci barabu Sëñ Touba gannaaw fajar gi waaye Seex Ibra noonu laa fay demee jàng ndax wóor na ma ne lu ko waaye defal dana neex Sëñ Touba te mbégum Sëñ Touba rek la ñuy sàkku waaw loolu daal mooy sama digg ak Seex Ibra tey jàpp naa ne Seex Ibra sëñ bi daa ab seetu la ko def ndax sëñ bi ni suñ borom di jëfe lay jëf suñ borom balaa jox daraam da lay testé kuy liggéey ci baram ñu entretien ni ñuy def xool nit ki loolu suñ borom da koy def moo tax mu ne wa isibtale Ibrahima rabbahu bi kalimatin fa atammahunna da ko defal ay examen mu atme waaw ba mu atme it Ibrahima da caa gaaw bëgg a poroxlu rek ne ko wa min surriyati yi mu ne ko déedéet laa yanaalu ahdiya salimin sama kóllëre ab tooñkat du ma ko jox ku jaar fi nga jaar daal ma defal ko li ma la defal waaw Seex Ibra li mu am ci Sëñ Tuubaa da ko jënd moom ko mu nekk bu doon xeeti produit wala tur wum kii def na ca protéger ne ko def na ca yem ci war a def yëpp waaw léegi nag Sëñ Tuubaa da koo teg fee muy ab seetu moom kuy wane ne Sëñ Tuubaa jaral na ma dara rek wala àgg naa ci moom fenn fi Seex Ibra la lay seet boo ko nangoo accepté moo xam ne dëgg la soo ko ci boolewut moo xam ne li ngay wax dëgg noonu daal foofu laa ko teg waaw kon nag fi ñuy tëjee kàddu yi rek mooy sant bu baax sant yàlla bu baax ci tawféex ji ñu am ndax Sëñ Tuubaa waxtaane ko mooy waxtaane Seex Ibra Seex Ibra waxtaane ko mooy waxtaane Sëñ Tuubaa te waxtaane Sëñ Tuubaa daa am njëriñ yu ci ne nee na mas naa wax boromam ne ko taalibe yi topp ci sama ginnaaw di wuyoo sama sant di jëfe samay ndigal di bàyyi samay tere bëggoon naa xam loo gën a bëgg
ma digal leen ko ñu defal la ko. nee na mu ne tekk ba ma ne bu doon kuy fàtte na ko ma laajaat ko mu doon ne tekk ba ma ne bu doon kuy fàtte na ko ma laaj ko yoonu ñetteel mu ne ma fuñ toll fu ne di la waxtaane fuñ lay waxtaanee fu ne dinaa leen tiim ak sama xiinu ngëneel di ko dotti ci seen kaw bu ngeen bàyyiwu rek duma baax noonu waxtaanee Sëñ Tuubaa mel nag la ko may Sëñ Tuubaa mooy dafa dem ci boromam ba seey ci moom ba tax ma damma xayaati li xayaatillaahi allahu daaxilan jinaanillah Cheikh Ibrahima noonu la def ci Sëñ Tuubaa ba seey ci moom ba léppam ak lépp Sëñ Tuubaa nga xam ne boo koy waxtaanee yaa ngi waxtaanee Sëñ Tuubaa ñoo tax ñu ngi ciy sant yàlla baax te di ci séentu loolee am ci njëriñu waxtaanee sëñ bi yéen ñii di sëñ Mouhamadul Mamoun ak Seydina Aliou mi ñu ngi leen di sant bu baax ndax fii ñu toll ci jamono ji xam Cheikh Ibrahima Fall dafa jot dund ko it dafa jot ndax njariñ li mën a jëriñ ab jaam yàllaa ko yor te ci loxol Sëñ Tuubaa la ko teg moo tax mu ne simaam waraaxa sëri la dallahi fii yadi te niñ koy defee Cheikh Ibrahima ko jàngale kon nag delloo si ko moom ak dundam dafa jot waaw ni ngeen koy defee nag am nañ ci mbégte bu baax ñu ngi leen ci santal Sëñ Tuubaa di leen ci ñaanal tawfeexam ak dolli ko saa su ne ndax Cheikh Ibrahima géej la kenn mënu koo jeexal waaye saa yu ne yàlla na leen di dolli waaw yàlla na leen di dolli ab xam-xam ngeen di ko jàllale ci nit ñi di ci jariñ nit ñi ñu ngi koy sant bu baax te di ko bëggee di sant it sëñ Aliou Thioune bu baax waaw ci ab taxawaayam bu rafet waaw ndax ab taxawaayam fees na fàng sax te sëñ Saliou nee noonu lu ñëpp xam junj doy na ca waaye booliwul dara ak Sëñ Tuubaa léppam ci Sëñ Tuubaa la tàmbalee ci la yem loolu nag la cay firnde rek mooy Lamp Fall waaw li ma doon wax sànq lépp lu waaye di wane ci Sëñ Tuubaa baa nga di ko jaay ci moom génne ca Cheikh Ibra mooy du dëgg boo ko ca xasee dugal dëgg la asalaamaaleykum. ndax mu bëggoon waaw xasida bu sëñ bi barkeel auzu billahi min asheytaani irrajim bismillahi irrahmani irrahim wa sallallahu ala sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallama taslima yowma arafata balsas yassara li muyassirul xasiri maxtaarahu liya bila masiri yassara li muyassirul xasiri maxtaarahu liya bila masiri wala lainu li siwaaya mudbira bima ala sahri yadu mudabara rihiliya baaqin haba bidikrihi wa huwa liya anhu raditu wa huwa anni radi bila makariha wala amradi radda li khayri jihati shaytana man tayyabal mamarra wal awtaana farra li xayri jihati la'iinu yasuuquhu li xayrina al-mu'iinu hadiyati min al-ilaahi wan-nabi kulliyati saffat wa saffat tunubi tawfiiqu haadin qaadahu al-ilhaamu
قد أبديا لي ما لهم بهام بدت لي اليوم برب الخيب أعاذني ممن قلوا وخيبوا لا يتوجه لنهوي متعب عن نمحت مكاره والتعب سعادتي بخير ما هو كتبت وكوني العبد الخديم قد سبات شكر لي ميسر الحسير ما اختاره لي بلا مسير اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخير خديمه واغفر لي جميع ما عصيته في الماضي والحال واحسمني من المعاصي في الحال والمآل آمين يا رب العالمين. يا ربي بالمصطفى المختار من مدري شفيع أمته في البدو والحضر عليه صل بتسليم بلا عدد في الآل والصحب واعصمنا من الضرر حد أمة المصطفى عما يجر لهم سوى العبادات واعصمهم من الشرر واصرف لغيرهم الشيطان في أبد ولتكفهم كل من يسطو من البشر ولتصرف الداء عن مرضى الجميع به واصرف لهم موجبات الأمن والبشر واجعل قلوب ذوي الإسلام في أمن ولتكفهم كل ما يفضي إلى الخرر واجعل قلوب ذوي الإسلام في أمن ولتكفهم كل ما يفضي إلى الخرر وصل دأبا بتسليم عليه بمن له تمول تجد بالصف والدرر ربي بما يشرح الأذهان قد فجأ بجاه أفضل من لله قد لجأ حمدي لرب كريم لا شريك له وصدري اليوم نورا ساطعا ملأ محمد صلوات الله في أبد عليه في اسمه كل به كلا أدعو إلهي الذي عمت مواهبه لجملة الخلق ما يختار من برعا ناجيته جل أعواما وكرمني تكريم هاد وكل من لخم برئا رحمن هب لجميع الخلق رحمة من يغني عن الشر من قرآنه قرأ حد أمة المصطفى عن كل مفسدة ولترحم الخلق يا من جدهم بدأ يا مالك الملك يا من جل عن قود ارحم جميع الورى يا هادي الردى محوت ما قد نهاه القلب من درر بجاي أفضل من لله قد لجأ سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. sëriñ bi sunuy gaaya ngi noo ngi nii sarax noo ti jàmm ak teraanga ku yiw sunuy gaaya ngi noo ngi nii yaa ngi nii tawal taw bu dal xel bu tooyal lu wow danga mel ni am ceebo gaa yépp yow lañuy dox di xaaroo ka seenoo ka naw fi sebbee ngi lay woo fi sebbee gulit ñi ngi woote foo dem ñi ngi bëgg taw ñi am lëf dañoo bëgg ndol leen ci yow ñi ñàkkit dañoo bëgg am lëf ci yow falal ñépp ful ñépp may ñépp yiw te leeral sa digg ak nu nit faw yow sëriñ bi sarax nus ndoole ndax nu jëfal la lëf lu rëy lii nu fas am doole rek kay waral mu fes te yàlla na defar géppuk defar sunu mbir ba dootu yàqu te may nu doy lu faw ko yiw ku yàlla wàllu nga fàtteb coono yàlla na nu may nun ñépp wàllu gu rëy guy tax ñu jot ña ñu raw sëriñ bi musal nu ci wut lenn lu dul yow te sax lu dul yow bun xam te bun am kuy wut lu dul yow dalaa xamul yow ne ku la xam yow du faale yi fii sëriñ bi ndab lañ telu tilim lañ te kat sa ndab lañ raxas nu duyinu raxase nuy mbég duyeenu ay mbég feesale nuy mbég man nga defal nu nun ku ni yalwaan ñu di la yalwaan faw akay xaar yaa ngoogu noo ngi yàlla nu Sëriñ Tuubaa nangul suñu lépp ci darajay Sidi Ibrahima